maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen wax ne tey dañuy jéem a li ma leen jàngaloon ci kii bi ci Excel bi leçon yi passé yëpp dañ koy jéem a tënk pour créer benn application benn tableau Excel boo xam ne ni day gérer caisse de transfert d'argent moo tax ma bind titre bi nii nan la ñuy créer tableau Excel buy gérer caisse de transfert d'argent. Parce que loolu lu am solo la parce que Excel moom comme ni ma leen wax rek puissance am foo ko takk rek weesu na ko mais ni création bi ñu ci mën def ça dépend ci sa imagination une fois nga comprendre par exemple notion de base yi nga xam ne moom la Excel indaale léegi pour ñu bañ a nekk di tardé ci ak kii bi démonstration bi léegi nañ ñëw fii ci application Excel bi defar naa kii bi ba pare application bi pare mais fii damay ñëw rek pour wan leen li ma leen jàngaloon rek li ma leen expliqué woon ci leçon yi moom laa utiliser def benn synthèse pour mën a créer tableau Excel bi ngeen di gis nii boo gisee tableau bi dama ko bindee dama def titre bi situation de caisse journalier lii benn genre exemple man mën a nekk genre mën ngeen ci basé wu pour yéen bu ngeen bëggee créer seen tableau Excel pour def seen situation de caisse fi ngeen di liggéeyee surtout bu ngeen def transfert d'argent bii dañ leen arrangé quoi léegi situation de caisse léegi fii dama séparé par exemple bu transfert d'argent bu ñu ko waxee xam nañ ne opérateur ñoo ko composé bëgguma tudd benn tur moo tax ma def opérateur 1 opérateur 2 opérateur 3 mën nga continuer sax opérateur 4 5 ainsi de suite mais lii exemple rek pour simplifier kii bi tableau Excel pour ngeen gën a comprendre lan laa jublu ci création tableau Excel bi nga xamee tableau boo xamee mën nga ko vraiment utiliser mu amal la njëriñ trop ci sa situation de caisse te doo sonn ci calculer par exemple léegi opérateur 1 opérateur 2 opérateur 3 léegi boo gisee transfert d'argent ñaari action yi nga ci am transfert d'argent encaissement ak décaissement soit client bi day ñëw di di décaisser par exemple di retirer xaalis wa ilaa client bi day ñëw di dugal xaalis boobaa loolu la ñu wooyee encaissement loolu rek mooy moom ci transfert d'argent léegi soo comprendre loolu xaalis bi su duggee sa caisse day yéeg su nekkee ne client bi dafa ñëw nga jox ko xaalis boobu noonu boo ko joxee sa caisse day wàññeeku mais sa compte bi nga xam ne nii mooy compte bi la opérateur bi jox compte boobu noonu day yéeg loolu ñiy def transfert d'argent xam nañ li may expliquer lan la loolu nag ci laay basé wu léegi fii opérateur bu nekk dafa am ñeenti cellules yu am solo yoo xam ne nii benn bu nekk dama la defal titre cellules yi fii les formules yi nekk après dañ ñëw ci formule yi fii mooy solde de départ par exemple opérateur bu nekk boo déparé ci journée bi am na solde boo xam ne moom nga déparé ci sa compte moom lan la affiché loolu moo des ci sa compte opérateur boobu noonu solde final bi nag man maa ko créé ci sama intuition maanaam solde final mooy ni ma ko mën a wooye mooy solde de départ nga boole nga additionné ci décaissement yi wàññi ci encaissement yi loolu mooy solde final maanaam nga solde final bi li may woowee solde final fii nii mooy nga jël solde de départ bi additionné ci décaissement yi maanaam mooy li nga retiré mooy ci encaissement yi loolu mooy solde final solde théorique nag moom mooy solde bi nga xam ne nii moom la opérateur bi di afficher une fois nga def transaction bu pare saa nga def encaissement wala décaissement léegi solde boobu nga xam ne nii moom la lay afficher ci sa machine loolu moom laay woolee solde théorique léegi suñ jógee ci loolu nag ma ñëw ci beneen dernier cellule bi nga xam ne moom laa wooyee bénéfice mooy li nga xam ne ni moom ngay am ci opérateur bi par exemple boo defee encaissement da nga am bénéfice soo defee décaissement parce que opérateur bu nekk soo defee transaction rek soo defee encaissement dafa am lu lay jox soo defee décaissement bi kasaalika dafa am lu lay jox loolu je pense que comprendre ngeen ko léegi suñ jógee ci loolu même chose li valable ci opérateur 1 moo valable ci opérateur 2 donc soxla bu ma leen expliquer boo xoolee dama recopier rek li ma def ci opérateur 1 moom laa recopier ci opérateur 2 à moins que ma changer tur yi fii nii
donc loolu je pense comprendre nga. léegi su ñëwee fii ci kaw nii ma def fi décaissement total mooy li nga décaissé ci opérateur yépp foofu dama ko fa def, mais après dina ñëw ci formule yi foofu la importance bi nekkee. après ma ñëw fii encaissement total li ma encaissé ci opérateur yépp maanaam cela veut dire li ma jël ci xaalis lépp tamit dama Excel bi foofu dama ko programmer benn formule boo xam ne daf mooy calculer bénéfice total bi tamit daf mooy calculer parce que daf may additionnel bénéfice yi ma am ci opérateur yépp mu calculer ma ko tegal ma ko foofu noonu ci cellule bi ngeen di gis. léegi suñu paree ci loolu ñu ñëw fii ci fond de caisse parce que ñëpp xam nañ ne boo dee def transfert d'argent boo xëyee sa caisse war na am xaalis bu fa nekk. léegi fond de caisse boobu noonu da nga koy recopier ci tableau Excel bi après nag boo defee sa situation lépp nag restant de caisse moom Excel bi moom moo la koy calculer. fu ngeen gis mu am ay zéro rek zéro yi nii cela veut dire que ne ay formule la yu ñu def ba pare. par exemple comme fii solde final gis nga ni dama def formule yi pare mais formule yooyu nan dem ci présentation bi comme ça gën leen ko mën a expliquer après ñëw en action moo leen démonstration bi ngi demee. léegi bu ñëwee fii ci présentation bi par exemple A17 A217 parce que fii tamit dama calculer mën nga sa point mën na am transaction yu bari mais jàpp naa ne point yi par exemple lu sa transaction bari peut-être doo ak peut-être 200 transactions loolu moo tax ma yóbbu ko ba 217 nii ci cellule yi. léegi su ngeen ñëwee fii nii fii tamit ban importance gis nga ni bu may wàcc nii ci cellule yi gis nga ni day wàcc nii mais gis nga boo xoolee entrée bi kii loolu mooy figer les volets loolu jàngaloon naa leen ko figer les volets mooy dama jël ay cellules yoo xam ne nii soo doon wàcc wala nga yéeg di défilé wu moom loolu du Excel du ko laax quoi lu am solo la parce que li may entrée bi bëgguma Excel du ko laax. moo tax gis nga ni maa ngi wàcc nii ci lii yi léegi damay wàcc ba 217 excellent gis nga ni 217 fii la additionné par exemple encaissement yi total encaissement bu opérateur bu nekk ak décaissement yi mooy ligne 217 gis nga ni donc presque foofu da nga mën a am presque sa même boo doon def ba 200 transactions da nga mën a table bi dana ko mën a contenir. waaw léegi loolu lu am solo la léegi fii cellule bi nii muy A217 moom mooy total encaissement bu opérateur 1 donc foofu ni nga koy def mooy da ngay additionner cellule bi commencé A13 ba A216 boo xoolee moom laa def fii nii léegi formule boobu noonu peut-être gisagu leen ko mais ma wan leen ko lu simple la da ngay def égal def somme def ñaari parenthèse ci biir parenthèse nga def A13 2 points nga def A216 voilà lii nii nag c'est valable pour yeneen opération yi yeneen encaissement yi ak décaissement yi pour yeneen opérateurs yëpp gis nga nii bu dee B17 damay def égal somme ma def B13 B216 ainsi de suite nga xam ne boo xoolee boo comprendre benn bi rek mooy comme li ma leen ko wanee fii ci tableau bi léegi bu ñu xamee A217 bi mooy ñu ngi calculer maanaam ni ñu koy calculer ni formule am moo gis nga ni moom laa tàppe fii nii boo xoolee nii ci barre de formule bi moom laa tàppe nii da ngay def égal somme après nga def A13 2 points da ngay def parenthèse def ci biir parenthèse bi A13 2 points A216 mooy cela veut dire li nga bëgg a wax application mooy dama bëgg a calculer somme bi nekk diggante A13 ba A216 effectivement loolu lañ soxla léegi je pense que loolu comprendre ngeen ko. léegi su loolu weesoo ñëw ci solde final dañ lay ko calculer solde final dama commencé ci opérateur 1 bi solde final boo xoolee fii bu ñëwee ci tableau Excel bi solde final mooy B9 gis nga ni B9 égale B10 mooy lan B10 mooy solde de départ comme ni ma ko expliqué woon mooy A217 boo ko xoolee moom mooy total encaissement bu opérateur 1 total encaissement bi da nga koy moyen après nga additionné ci kii B217 mooy total décaissement bu opérateur 1 loolu moom moo lay jox solde final bi nga xam ne nii man moo may permettre ma mën a utiliser solde final boobu noonu pour mën a xam bénéfice bi nga xam ne nii moom ngay am en temps réel loolu lu am solo la je pense que comprendre ngeen ko su ngeen comprendre ngeen mën ngeen a arrêté vidéo bi gëstu baax li may expliquer ba ngeen comprendre parce que lii une fois ngeen comprendre ko rek application Excel bi yéen mën ngeen ko modifier selon ni ngeen ko bëggee
ci seen place wala demee noonu ni ñuy liggéey parce que compréhension moo ci am moo ci gën a am solo daal boo comprendre affaire bi du am problème. léegi loolu mooy solde final bi pour opérateur 1 bi c'est valable pour opérateur 2 bi opérateur 3 bi ainsi de suite donc damay kon exemple yi may jël yëpp moo ko jël ci exemple opérateur 1. léegi B7 bu ñëwee fii moom mooy bénéfice B7 moo nekk nii mooy bénéfice opérateur 1 ma ne dafa égal à B8 boo xoolee moom moo nekk nii mooy solde théorique bi mooy solde final. effectivement solde théorique bi toujours moo war a ëpp solde final bi loolu moo tax ma def B8 mooy B9 parce que solde final moom dafa calculer seulement li nga encaissé ak li nga décaissé loolu la comparé rek def opération bi mais solde théorique bi moom mooy toujours boo xoolee bu lépp jaar yoon solde théorique bi moo war a ëpp solde final bi léegi donc bu solde théorique bi moom ngay mooy ci solde final bi pour mën a am lii mais yëpp dama leen ko expliquer ni mais def naa programmation bi pare opération yi def nañ ko pare léegi li ci des moom bu ma expliquer ba ngeen comprendre li ci des mooy remplir rek boo remplir Excel bi moom da ngay Excel bi moo lay defal calcul yëpp bu ko defee yow doo ci sonn quoi. léegi ni ñëwaat fii ci présentation bi je pense que loolu kon comprendre nga bénéfice yi léegi su loolu weesoo ñu ñëw fii ci dernière page bi ñu wax bénéfice total tamit c'est très simple parce que boo une fois nga am bénéfice su opérateur yëpp da ngay def bénéfice su opérateur 1 additionné ko ak bénéfice opérateur 2 additionné ko ak bénéfice opérateur 3 boo ñëwee fii ci bénéfice total loolu mooy effectivement li lay jox mooy B7 boo xoolee mooy cellule bu bénéfice opérateur 1 D7 mooy bu opérateur 2 F7 mooy bu opérateur 3 voilà moo nekk nii moom moo lay jox bénéfice total. léegi bu ñëwee foofu je pense que loolu comme que ñu ñëw ci encaissement total tamit c'est très simple encaissement total mooy nga boole li opérateur 1 encaissé mooy total encaissement bi total encaissement bu opérateur 2 total encaissement bu opérateur 3 boo leen boolee ñoom ñett moom moo lay jox total encaissement total bi nga xam ne ni moom nga def ci sa place bu nekk ni transfert mais nag yàpp leen tableau bi ni c'est valable seulement pour transfert la valable mais boo ci bëggee dugal yeneen yi du jàll mais transfert ni ñu ko bindee ni ñu ko tëggee boo utiliser application vraiment daf lay noppal. léegi ñu ñëw ci dernièrement kii décaissement total même chose moom ci da ngay additionné décaissement total yi rek décaissement total yi mooy par exemple bu dee opérateur 1 mooy cellule bii nii nekk B17 nga additionné ci cellule bi nekk D17 nga additionné cellule bi nekk F17 effectivement boo ñëwee fii nii ci décaissement total loolu lay jox moom laa dugal fii nii loolu mooy kii bi opération bi ngay def donc je pense que loolu duñu comprendre ñu ko léegi bu ñëwee fii ñu ñëw ci restant de caisse tamit c'est très simple moom boo bëgg xam restant de caisse bi da ngay def C4 plus F3 C4 mooy ban C4 moo nekk nii moom mooy encaissement parce que mooy li nga dugal ci caisse gi additionné ak fond de caisse bi mooy li nga bàyyi woon ci caisse gi après nga moyen ci li nga décaissé boo xoolee fii nii moyen C5 mooy xoolee moom mooy décaissement total donc noonu loolu je pense que logique boobu xam ngeen war ngeen comprendre bu baax léegi nag loolu laa ne woon naa leen ko expliquer format couleur yéegi yëpp moom loolu expliqué naa leen ni ñuy couleur cellules yi loolu je pense que comprendre nañ ko am na ci cellules yoo xam ne dama leen di fusionner par exemple boo xoolee opérateur 1 fi ma ko bind nii dama ko boole ñaari cellule mais loolu c'est très simple boo bëggee fusionner ñaari cellule da ngay jël kii nii rek ñaari cellules nga sélectionné ko nii après dañ ci fusionner loolu je pense que woon naa leen ko boo ngeen xoolee yëpp ay éléments yi ma leen waroon ci vidéo yi la passé moom laa sous forme de synthèse pour defal leen ab tableau Excel bi ngeen di gis comme ni ma leen ko expliqué rek léegi nag ñu dem en action tester ba xam affaire bi mi ngi dox wala doxul normalement dafa war a fonctionner léegi imaginer dama am sama solde de départ fii 10 000 francs la am 10 000 francs bu leen wari nag ci équipe bi parce que dañu liggéeyal ay moyens mais parce que rempli liggéey lépp daal sama fond de caisse imaginons que maa ngi am fii 50 000 la am pour sama fond de caisse comme ni nga gisee nii
léegi benn client ñëw di envoyer 3000 imaginons 3000 lay envoyé léegi 3000 francs yi damay jël exemple rek 3000 francs yi peut-être man 100 francs laa ci am ci bénéfice moom laa ci am daal loolu dama la jox exemple mais loolu machine bi moo la koy calculer léegi damay dem ci machine bi rek mu affiché ma sama solde théorique imaginons sama solde théorique mi ngi nekk 7100 francs mais lii bu doon opérateur dëggantaan da ngay dem ci opérateur bi ca machine bi ci compte ba nga xool ñaata moo fa nekk nga tàppe ko fii léegi boo ko tàppee automatiquement gis nga daf lay defal bénéfice 100 francs def la encaissement 200 total encaissement mu defal la ko fii 3000 comprendre ngeen léegi soo ñëwaatee fii beneen client ñëw par exemple di envoyer 1000 francs damay def exemple rek benn client ñëw fii di envoyer 1000 francs nga def 1000 francs léegi 1000 francs yooyu noonu léegi dañ koy jëlee fii wàññi ko ci fii kon léegi peut-être imaginons que 6125 la ñu am 6150 du moins 6150 exemple laa ñu jox rek li man maa ngi dem ak sama intuition mais bu dee machine moom moo la jox affaire bi 6150 voilà gis nga fii ñu am bénéfice 150 francs excellent léegi imaginons client dafa ñëw di retirer 2000 francs léegi client bi di retirer 2000 francs léegi ñu am fii nii 8250 par exemple mais lii lépp comme ni ma leen ko expliqué kii moo leen koy affiché gis nga léegi maa ngi nii actuellement ci bénéfice 250 au fur et à mesure tamit gis nga total décaissement total bi day yokku encaissement total bi day yokku bénéfice total bi mi ngi xaar gis nga nii fii nii génneel na ma total décaissement gis nga nii excellent léegi bu dee opérateur ñu ñëw fii ci opérateur numéro 2 par exemple imagine pour opérateur numéro 2 20 000 francs la ñu am wala 15 000 francs du moins naa def 15 000 francs rek pour mu gën a simple 15 000 francs la ñu am mais fii opérateur 2 imagine ne client bi dafa ñëw pour di retirer 5 000 francs par exemple 5 000 francs nga jox ko 5 000 francs léegi compte bi nekk par exemple 20 200 voilà léegi fii automatiquement bénéfice 200 francs ngay am gis nga bénéfice total bi day augmenté gis nga ni mooy li ma leen wax 250 yi da koy additionné ci 200 yi mu ñëw fii 450 ba pare restant de caisse bi mi ngi la koy gardeel fële di la ko calculer au fur en temps réel loolu mooy importance tableau Excel bi je pense que loolu comprendre nga man soxlawul may def pour opérateur numéro 3 bi su ma ko defee tamit c'est la même chose gis nga ni fii nii su nekkoon ci journée bi fii laa arrêté yam fi cela veut dire que ne am naa bénéfice su 450 francs sama restant de caisse mi ngi nekk 47000 laa war a dese ci caisse bi su ma compté caisse bi mu manqué 47000 wala mu ëpp 47000 rek cela veut dire que am na lu xew voilà vraiment lii moom dafa nekk loo xam ne nii après man dinaa leen jéem a defal kii maanaam dinaa fexe bi ngeen mën a télécharger application bi nii application Excel bi nii comme ça ngeen mën ci jouer ba comprendre ba gën ko comprendre bu ko defee da ngeen xool yéen tableau Excel bi nga xam ne moo leen di arrangé en se basant sur tableau Excel bi nga xam ne moom laa leen defaral nii pour mën ko utiliser ci seen point de transfert maa ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp baax na jaajëf.